salaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Député yi voté nañ loi Abdou Mbow à l'unanimité ngir gën a ñoŋal seen nekkin seen i indemnité gën a bëri. loi boobu kenn discuté wu ci daa ñëw jàll assemblée nationale comme lettre à la poste. la loi Abdou Mbow la tudd, mën ngeen vérifier. Medina benn maçon moo jógee ci kaw immeuble daanu ñàkk bakkanam. Khalifa Ababacar Sall juróomi nit ñoo def accident ci boori Cambérène googa jëm Kër Massar. ñaari nit ñoo ci am ay gaañu-gaañu yu métti ba ñu teggandi ab diir seen campagne boobu. président Macky Sall nee na bu ñu renégocier waatee contrat pétrolier yi dinañ gis situation bu désastreuse. Pape Mademba bi tey dimbali na Amadou Ba ñu dalal ko foofa Kaolack dalalu magam ak XXL. Bassirou Diomaye Faye ca Fatick la génnee bale ba dal na ñi ñuy jiiñ sàcc alali réew mi ñoo ne man danger la pour Sénégal. waaw moom doomi baykat bi mu doon moom Bassirou Diomaye Faye nee na du ko weccee ay nit ñoo xamante ne nii dinañ seetaan baykat yi ñuy lompañ mbaa ñuy dugg ci guuta. kon ñi nekk longue détention démb ba ñu renvoyé seen jugement ba ca tribunal la ñu fa yëngu mer gu am solo. Aliou Mamadou Dia nee na moom bu pur nee na ñaar fukki at yi mu def ci développement moom mooy seul candidat bi ko def. Déthié Fall daal ne Thiès faaw ñu delloowaat ko ay yëfam. Papa Djibril Fall ne développement. Idrissa Seck moom ci wàllu mi féete am na ñooñ ñu nekk ancien UJTL yi rejoindre nañ ko. Karim Wade fi mu nekk nii ba tey ñu ngi koy déglu mais Karim nee na élection yi du mën a jeex ci premier tour faaw mu am deuxième tour moo tax muy dégloo agum. waaw bëri na nag ay yëngu-yëngu ci wàllu politique bi. Thierno Alassane Sall nee na réew mi jot nañu génne ci ay loxoy sàcckat ak ñu randal alali réew mi bëri na campagne baa ngoo xumb na lool te dagan yéen ak jàmm.